والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. asalaamaaleykum mbokki internet Nassirou TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay am mbégte ak contentement nekk fii ci Kaolack rawatina si bërëb bu sell bi di Medina Baye di waajal li nga xamante ne moom moo di gàmm ku ne gàmm nag na juddu yonent di wax weer bi nga xamante ne moom moo di weer bu sàll bi ñu jàpp ko ci li nga xamante ne moom moo di àllarba fukki fan ak ñaar ci weeru olof yemoo ko 1445 lépp li nga xamante ne nag dafay xew ci gàmm gi Nassirou TV ngeen ciy àndal moo leen di toppal ay interview ay reportage waaye tamit dugg ci kër sëriñ yi lépp li nga xamante ne dañ koy amal fii ci Medina Baye Nassirou TV dana ko def en direct topp leen ko saa su nekk ak soxna Mati lay doon waaye tamit duñ ci wéet benn yoon ndax dinañ ci ànd ak sunu techniciens yi di Zal ak ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Gaye Nassirou TV lay doon abonné leen ndax xam ne lépp li nga xamante ne dinañ ko fi amal ngeen koy topp di ko mën a am en direct jërëjëf. ببراق فهذا أصل وصالي ثم ليلى الإسراء في ترقى ببراق فهذا أصل وصالي ورل في شأني دنا فتدلى ليس قرب المكان فمقالي مستحيل بالله أين وكيف وزمان عمري وأي استهالي ليس يدري كل القديم حديث واجب كالوجود كل الكمال ثم هذا النخلنا عند ملك ذي الجلال فرد وذي الإفضال ثم وافى قول سماء إمامي بحديث أبوا آل الضلال كذبوا ولا تقصوا ما يسدي قن بتصديقي لخير رجالي شق بدر لو متى طلبوا وأبوا بعد شقه بانفصال خسم إن ذاك شاق يداهي شق صدر الأمين بعد الكمال بعد رموا أن يملك البدر فيهم حين قفوا من أمر المتعالي ثم يأتوا له بخيرات أزواج وخير الديور والأموال ثم يدنو بترك تاسفي أعلى من وسب الأوثان والأفعال قال لو في نور بدر السنين في الشمال ما تركت دعاء عمري ليس نطق من الهوى أو هالي ما تركت دعاء عمري ليس نطق من الهوى أو هالي شديد إذ ذاك